asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ci weeru tedd wi di weeru rajab fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci leeral lu jëm ci am njàngaleem muy laaj boo xam ne ni kenn ci boroom xam-xam yi moo ko laajoon liñ naan musaajala ak mutaaraxa sëriñ bi bokkoon ca ña ca tontu kon ay mutaaraxaat la mutaaraxaat nag buñ ko waxee mooy day nekk ay masala yoo xam ne yu tëla masala yu jafe yoo xam ne ni dañoo bëgg ubbi ci xeli nit ñi loolu ñuy wax mutaaraxaat saa buñ ko waxee rek mooy li xew ci diggante boroom xam-xam yi ñu jekk-jekk daal di sànn benn masala bu sew ñu débat ci seen biir ndax baat bi fi mu jógee taaraxa yu taarixu mutaaraxatan mooy jollo sante rek waxtaan ak nit ngay wax muy wax fa la jóge bu dee mu saajalaat nag nga xam ne ku xam al adabul arabi da nga ko dégg mooy day mel ne lu mel ne ndamoonte lay nuru nga way ay way jox ko mu wayaati way mooy la xewoon ci diggante sëriñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ak naar ba man lii bi mbubb baxa aw bi tubay sëñ Fallou tontu sëñ Modou Moustapha tontu sëñ Modou Rokhaya bu sa tontu yooyu ay mu saajala la day mel ne dañuy wanante seenu mën a way ci arab loolu la ñoom mu saaja la mu taaraxa nag mooy dañuy jékki-jékki kenn ci ñoom génne benn masala bu sew ci fiq kenn ku ne wax ca loo xam ne ni ku ko dégg sam xel dana leer ca loola loolu ñu mu taaraxa ndax mu saaja la mi ngi jóge ci asajlu gi firi ab baag bu mag boo xam dafa fees dell kon ginnaaw baat boobu ci lañ ko jógee dana leer ci yow ne kon liñ ci jublu mooy maanaam lay génne ci baag bu ne day bëri day lëw day bëri nga xam kenn ku ne da ngay bëgg a jukki lu ëpp li sa moroom jukki kon moo tax lii ñu tiim nii ay mutaaraxaat la ak i musaajalaat sëriñ bu màgg boobu di ibnu Hanbal alxasani yi te dëkkoon gànnaar radiyallahu anhu di góor yàlla daa wayoon ay way ne yaa xaa'idiina buxuural ilmi mas'alatun anha ajibu bi afkaarin zakiyaati yéen ñi nga xam ne da ngeen di xuus ci géeji xam-xam ab laaja ngi dama bëgg ngeen tontu ko ci xel yu sell xan ishtigaali shababil asri jullihimu anil ulumi bi awraadin saniyaati li ma leen laaj daal mooy suñ jamono ji nga xam ne li ndaw ñi jógtee li ëpp ci ndaw ñi liñ jógtee mooy daal sóobu ci wàllu wërd yor kurus di tudd tur yàlla di durus yooyu daal mooy seen yitte ñu bàyyi fi xam-xam ne nga xam ci la ñu sóobu daal di teg xam-xam na le nga xam ne léegi dafa xew loolu daal laa leen laaj bi nag mooy ahadihi ni'matun fi diini nashkuruha am hiya fi diinina ihdal baliyaati waaw loolu xéwal la goo xam ne nii dañ koy sant yàlla ci diine ji am day am nattu ci diine loolu laa leen bëgg a laaj ndaw ñi daal liñ jógtee nga xam ne dañuy jékki-jékki rek tàmbali sóobu ci wàllu wérd wàllu durus ak yu demee noonu daal di sàgg na xam-xam ndax loolu xéwal la ñu war koo sant yàlla wala loolu ndax am nattu la Abdullahi ibnu Muxtaar alxaaji di naaru gànnaar nekkoon góor yàlla tontu na ci Sëriñ Tuuba suñu yaakaar tey ak ëllëg tontu na ci a cheikhu maawul aynayni dëkk gànnaar moom tamit nekkoon góor yàlla di wàliyu tontu na ci
a cheikh Mouhamadul Aqib al Jagani di naaru gànnaar nekkoon góor yàlla moom it tontu na ci comme kenn ku ne ci ñoom tontu na tontu bu ne nag danañ ko jàng leeral ko. kon ñu njëkkee ci tontu suñu yaakaar tey ëllëg di Serigne Touba Serigne Touba ne hanha ajabna bi afhamin mutahharatin min gayri mardaati man anshal bariyaati. sa laaj bii de danañ ko tontu teg ko ci ak dégg goo xam ne nii muy compréhension ci ak dégg goo xam ne nii set na wicc ci lu dul ngërëmu yàlla mi nga xam ne moo sos mbindéef yi. kon daal tontu gi may tontu dégg gi ma ko dégg raxut lu wuuteeg ngërëmal yàlla. li ma lay tontu nag mooy inna ishtigaal allazi bil jahli muttasifun bil aqdi wal fiqhi min qabli al xafiyaati fardun wa man lam yakun bil jahli muttasifan fal yashtagil bil maqaamaati saniyaati. muy tontu bu tënk bu leer mu ne ki nga xam ne dafa réer aw meloom mooy dafa réer maanaam jàngul lu jëm ci wàllu pas-pas nan la ñuy wéetale yàlla nan la ñuy gëme wàllu tawxiid jàngu ko. dafa réere xam-xamu fiq bi nga xam ne moo lay jàngal lislaam li ngay jëfe ci kaw ci cër yi lu mel ne julleeg woor ak yi ci aju yépp. ki nga xam ne dafa réere yooyu ba jàngu ko kooku mu jàng loolu mooy farate ci moom njëkk muy dugg ci yu nëbb yi ci wàllu wérd ak ay durus ak yu mel ne moom. Sëñ Tuubaa daa cee teg ne waaye ki nga xam ne nag jàng na yooyu ba xam ko jàng na wàllu pas-pas muy tawxiid ba xam ko jàng wàllu fiq ba xam ko kooku nag moom yitteem na ko def ci sàkku maqaama yu kawe yi jaare ko ci wérd ak durus ak yu demee noonu. kon loolu leer na kon li ñu ciy dégg mooy nit ki yoon wiñ ko teg wi ko sëriñ bi teg yoon wi nga xam ne mooy yoonu tasawuf bu leer mooy bala ngaa suubu nekk di durus nekk di wérd nekk di li tëwaatur yàlla na nga jàng tawxiid ba xam ko na nga jàng fiq ba xam ko na nga am xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu diine te xam-xamu diine génnut ñett yi di xam-xamu tawxiid bi lay jàngal nooy gëme gëm gu rafet xam-xamu fiq bi lay jàngal nooy xamee sa faratay jëm ak noo koy jooxee xam-xam bi des mooy nooy sellale sab xol muy tasawuf. yii nag boo ko jàngee ba pare nag mën ngaa tàmbalee sóobu ci mbir yu nëbb yi nga xam ne moo lay indil ay maqaama ak daraja muy wër dëkk durus ak yu demee noonu. kon loolu la sëriñ bi jàngale kon tontu bi leer na. léegi nag ñu ñëw ci tontu Abdullahi ibnu Muxtaar alxaaji daanaka ñoom ñëpp seen tontu boo ko xoolee maanaam benn lay doon. moom dane al wirdu yaa xillu dikrun wa dawaamu ala dikril muhaymini min asnal maziyaati. yow sama xarit wérdu de mooy zikar rek tudd yàlla te saxoo tudd yàlla bokk na ci ngëneel yi gën a màgg. loolu moom laa leen njëkk a wax. lakin al aglaba fii dal wirdi azmunana tarku taallumi ma taxiiril awxaati. waaye nag li gën a bari ci wérd ci suñ jamono ji mooy ñi yittewoo yooyu wérd ak yu demee noonu dañuy bàyyi jàng ba pare di yeexe waxtuy julli. loolu moo gën a bari suñ jamono ji. wa rubbama kaana bi taalimi mushtagilan wa damma lil ilmi awraadan saniyaati. mu ne bëri aan kooku sax bëri aana koo xam ne nii day yittewoo di jàngale waaye da cay boole yittewoo wérdu yu rëy yu màgg ba daanaka njàngale ma sax day galfan du ko def nam ko war a defe. kon lii mu wax rek da nga ciy dégg ne wérd waru laa dox sa digganteeg jàng
warulaa dox sa digganteeg yeexe waxtu julli kon yee mooy farata ji boo ko defee ba pare wér doog ñëw loolu tax mu ne fa haadihi nicmatun fi diini nashkuruha wa tilka fi diinina ihdal baliyaati bu dee lii moom muy jàng xamlu doog di jëm ci mbiru wérd loolu moom xewal la gu ñu sant yàlla waaye bu dee lële nag bàyyi jàng ba pare bëgg a yittewoo mbiru wérd yi loolu moom nattu la boo xam ne nii dafa feeñ ci diine kon Cheikh Abdullah ibnul Muxtaar alxaaji loolu la tontu ñu jeexale ñu ñëw ci kon a cheikhu maawul aynayni moom ñaari bëy rek la ci def mu ne fal baddu bil ilmi lillaz nafsuhu tahurat awla wa zaaka ka adrahin xasinaati mu ne tàmbalee xam-xam ki nga xam ne bakkan bu laab la yor mu tàmbalee xam-xam moo gën a yey ci moom ndax loolu day mel ne mbubbu koŋ mu dëgër moo xam ne da koy aar loolu moo gën a nekk kaaraange ci moom nga xam ne bakkan bu sell la yor mu tàmbalee xam-xam moo gën ci moom wa man tura nafsuhu bil inhimaaki hasad fal badwu awla bi awraadin saniyaati koo xam ne nii nag dafa nuur ci ay ma yàlla ba bakkanam taq kooku moom mu tàmbalee ci wérd moo gën ci moom ndax bakkanam sell bam mën a dëkkandu ndabul xam-xam gi nga xam ne ak leer la kon Cheikh Maodo Aynayni loolu la wax ñu mujj ci Cheikh Mouhamadul Aqib al Jagani moom dane al ilmu nuurun wa sadrul xayri matlauhu wal xalbu bi sadri misbaaxun bi mishkaati nee na xam-xam ak leer la al ilmu nuurun wa sadrul xibri matlauhu wal xalbu bi sadri misbaaxun ka mishkaati xam-xam ak leer la dënn bi nga xam ne ci la xam-xam di dugg buñ koy misaal daal day mel ne xol beeg dënn bi day mel ne ab làmp ak pot bi nga xam ne mooy def làmp bi am na làmp yoo xam ne dafa am ci lu muy dugg loolu la ñoo li tubaab naan niche waaw day mel ne kon làmp bi mooy xam-xam bi dënn bi mu nekk nag mooy niche bi mooy pot bi nga xam ne ci la làmp bi dugg wal wirdu lil xalbi miraatun wa misxalatun wa zumma xalbun bila saqlin wa miraati maanaam wirdu mi ngi mel ne ab seetu mi ngi mel ne ab seetu ci xol bi mi ngi mel ne ab seetu ci xol bi boo bëggee na xam xol bi xool na mu yittewoo mbirum wird rek wird tamit mi ngi mooy loo xam ne mooy fopp ab xol bu xomaat boo xam dafa taq ak ayib yi wird da koy fomp loolu tax ñu ne xol boo xam ne nii amul lu koy fomp amul seetu xol bu ŋàññe ngoog te mooy jëmm joo xam ne du yittewoo wird waman takun saluhat bil wirdi mudghatuhu fal ilmu fi xaqihi ahral muhimmaati mu ne koo xam ne nii suuxu yàpp yaramam dafa defaru ci wird nga xam ne moom xoolam sedd na mu tam jaare ko ci wird kooku moom xam-xam moo war a nekk gën a nekk yitteem waman takkun fasudat fal wirdu marhamuha wakam shafal wirda min daa in wa illaati koo xam ne ni suuxu yàpp yaramam yàqu na kooku moom wird mooy pommade bi koy faj marham mooy liñ naan onction français di ko onction anglais di ko ointment marhamul jurhi mooy pommade bi nga xam ne diw goo nga xam dañ koy diw ci ab góom kon ki nga xam ne suuxu yàpp yaramam dafa yàqu ami gàkk-gàkk ami ayib
kooku wérd mooy pommade bi nga xam buñ ko ci diwee mu wér. bëri aana ràgg ko xol ak feebaru xol boo gis boo xam ne wérd moo koy saafara. mu teg ne laa yatrukul wérd xaala taaju najlu ata illahi illa jahulun zu xuraafaati. mu ne ibnu ata illahi di taaju diin wax na ne wérd kenn rek ko koy bàyyi mooy ku réer doo ngay bàyyi wérd. maanaam mbirum wérd ni màgge ak li mën a defar ci xolub nit ak fi mën a àggale nit ci ay maqaama ki koy bàyyi mooy ku réer rek. amma tabattulu man ma sadda jawatahu min al ulumi fa min adha dalalaati. waaye ki nga xam ne ab xiifam ci wàllu xam-xam mëddëgul ab xiifam ci wàllu xam-xam maanaam li mu soxla ci wàllu xam-xamu diine amagu ko ba pare daal di dogu jëm ci yàlla di tàmbali durus ak wérd sóobu kooku moom mooy ka gën a réer ci ñi réer dëgg mooy nga sóobu yoonu yàlla te amoo xam-xamu fiq amoo xam-xamu tawxid amoo xam-xamu jàngoo ko ba xam la ca nekk. kooku moom kuy sóobu te jàngoo ko loolu moom yaay ka réer dëgg-dëgg. te yii ñu wax nag lu bari la ci suñ jamono ji da ngay gis ndaw ñoo xam ne nii ña ngay durus di wérd di tiwootur yàlla te seen tawxid xamuñ ca dara wala buñ ca xamee dara tamit soriwut. seen wàllu fiq xamuñ ca dara wala buñ ca xamee dara tamit soriwut. wàllu tasawuf moom waxi noppi xamuñ ca dara ba pare yittewoo wàllu kurus foo leen gis ña nga ci kurus di wérd di durus di yittewoo tur yàlla te lii sëriñ bi jàngale muy njëkk a jàng xam-xamu fiq ak tawxiid ak tasawuf njëkkewuñ ko. loolu moom ku ko def tamit defoo la nga war a def te boo ci yàggee tamit yàgg da nga wëlbati ko dellu ca lay ak jub mooy njëkk a jàng ba dañu réer ci ñetti yii di tawxiid di fiq di tasawuf doog di yittewoo yooyu. waaye nag dana baax ñu leeral lan mooy wérd mooy lépp lu baax loo xam du farata ci yow nga saxal ko ngir jëm yàlla ngir am ca yàlla loolu la ñuy wérd. moo xam alxuraan joo xam da nga koo saxal wutal ko waxtu saa bu jotee nga def ko sellal ko ngir jëm yàlla. xasiida ak Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom zikar dong la istixfaar ak julli ci yonent bi nga saxal ci benn ngir jëm yàlla wutal ko waxtu xam saa bu jotee nga jóg def ko loolu wérd la. turu yàlla woo xam ne nii da nga ko wutal waxtu saa bu jotee nga jóg def ko ngir yàlla wérd la. lépp lu baax même doontu looy jàng sax nga ne tàkkusaan bu jot danaa dem seeti góor yàlla sàngam siyaare ko ngir jëm yàlla nga xam da nga ko wutal waxtu loolu wérd la. ba ci mutasawifoon dem nañ ba ci wérdu naw mi nelaw sax mën naa nekk wérd. heure sàngam de danaa ko saxal di ko nelaw ngir bu ma ko nelawee mën a dagg sama coono ngir li ma war ci jaamu yàlla ci guddi ma mën koo def loolu sax wérd lay doon boobaa. waaw boobaa nga xam ne moom da ngay nelaw ñu jàppe ko ak jaamu yàlla. bés bu sedde saxal naa heure sàngam danaa saraxe ab sarax ngir jëm yàlla ngir sàkkoo ko ngërëm yàlla ngir àgg ci yàlla loolu wérdu saraxa lañ koy tudde ab sarax la boo xam wérd la. kon wérd daal mooy lépp loo xam ne nii du lu war ci yow nga saxal ko ngir jëm yàlla ngir am ci ngërëmul yàlla. waaye liñ ko gën a miin ci wàllu tasawuf mooy loo xam ne nii baat yoo xam da nga koy tudd moo xam alxuraan la moo xam waxi yonent bi la moo xam waxi gaa yu baax la lu mu mën doon nga def ko wutal ko waxtu loolu la ñuy wax wérd. kon daal mi ngi noonu wérd daal moom lu baax la lu rëy daraja la waaye nag njëkk cee sóobu te jàngoo xam-xam yii ñu la wax ba denc ci réer loolu ma ak réer la rek da ngay sonal sa bopp. la gën daal li nga xam ne Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ay tey ëllëg jàngale na ko boroom xam-xami tasawuf yëpp jàngale ko diine jàngale ko bala ngaa sóobu ci yoonu yàlla di wérd ko yu demee noonu na nga jàng ba sag réer deñ ci wàllu tawxiid wàllu fiq ak wàllu tasawuf. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor fii ci Daaril Karim Longhor jërë ngeen jëf. ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gërëm liggéey bi dañ am ci ngërëmal li ñu sàkku te ngërëmam mooy ngërëmul yàlla sunu borom jërë ngeen jëf. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag
bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii. mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi. lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot. jaa ngeen jëf.